woowee ba léegi xaw ma fan la nekk saa ma manqué woo mu ne ma maa ngi ñëw war naa ko xaaral mu ñëw fii. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ah bébé yow moom bàyyi nga ma di. yow bu ma la woowee ba léegi foo nekkoon. xam naa ne sama lépp lay sotti. yaa ngi ci koor gi waaye yow daa wóor de. non man maa ngi si koor gi waaw yaa ma gën a xam si. ma la gisee nii sa kanam gu leer gi yow mi wóoroo. man xam nga man damay wóor. man mooy loolu. daa wóor de gis nga. yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm kay. non namu naa la nag. waaw maa ngi ñaanal mère man. mais mi ngi fi. man yaa ngi si kuréel ana paa bi. paa bi mooy fi. mi ngi si jàmm. mais man weccet bi li jëntil moo ko gaa dama ko soxla léegi yow nag léegi moom boo xasee bu bëgg dara kenn du léegi. non non man dama lay woo pour weccet moo taxoon dama bëgg nga lijjanti ma weccet ma dugg am lu mu. xam naa loolu dogoog loo xëddee moo tax nga may bëgg a rey. waaw gis nga loolu la ko loolu dara après dinaa la ko indi. waaw. kon mooy loolu. baax na waa kon xam naa maa ngi jug dem ba ci kanam. dem léegi nii. waaw damay dem xam nga rek mère bi rek moo fa nekk may préparé ndogu mooy. daaw maa ngi dama woppoon ba yow nga dee te chaque jour dama naa woo daaw dama naa tëdd si néeg bi di sëqët ah jaaw na waaw mooy yow de lii ñëw na mooy jigéen léegi waaw waaye xam nga leen loolu lañ gën a kat loolu ne dafa dëgg ba ma tàng alis dara amul dara tus amul tus maa ngi nii yoroo xaalis yaa ngi sa xaalis ba ci dem lu doon solo bi maa ngi sama kër waaw mbay na nga def waay naka waa bitim réew nag naka koor gi mbay namu naa la namu naa la nag mais da nga ñëw kañ da nga ñëw mbay loolu Noël bu neex daal Noël bu neex ni noonu kañ dinaa suuf mel dinaa la xaar mbay maa lay xaar ba ñëwee ma teral la ba nga tànn may yow waaw bég naa wuy ma da nga ma indaale la sérité nag dégg nga waaw bu fàtte moom miskit miskitu tubaab yooyu noonu may waaw miskitu tubaab yooyu noonu waaw kay baax na jërëjëf bul fal moom man moom bul fal baax man moom ñëpp a yem benn. waaye yow gis-gis de waaye comme que guddi gi moom lan la yàqale nelaw dong alaaji imam ñu jàmm yàlla waaye yow jàpp nu kii ko amoo la ngay it man kay woo baal rek sëñ bi xoolal li daal ma dal waay yow xool fi nga toog yaa war a puus baax man nga koor gi rek ñu naqari dee na yow koor commencé bi benn mbubb laa wax ne maa ngi koy soppi nag benn mbubb moom ku koy sol ko ne duñ la fal non non fot sama yére yi imam benn mbubb ku koy sol duñ la fal ni fi moom commerce la moom loolu la ko mi war na xaa soppi war naa soppi mbubb mi non maanaam dañ ni xëccoowuñ ko kuñ ko far rek mooma Baye Diop mi xanaa dugg bi mi ñëw naan la kun far rek noonu la waaw kii moom maa ko yoroon ndogu lu neex kii moom dinaa ko jox suukaru koor imam dégguma la imam waxal si kaw ma ne kii yéete xëdd dinaa ko yoroon ndogu lu neex c'est moi qui paie waaw kontaan ku nekk ak la nga àppoo maa ko jël imam dama bëgg ngay wax ci kaw maa ko tànn naa Baye Diop imam bi wax dafa leer dama bëgg ngay wax ci kaw ma lay dégg tànn naa Baye Diop maa ko yoroon ndogu 15 jours Baye Diop mooy yéete xëdd maanaam fukki fan ak juróom Baye Diop mooy yéete xëdd kon maanaam Baye Diop yow may leen ma maanaam yow imam yow maanaam yow imam yow kii nii xool nga ko yow xool bi nii wala nga xool ma nii maa xool yow jox seen rajo bi tax kii ko xool xam ne mu ma la kaa jox daaw moo la joxee parce que yow xoolee rek xam ne man fii si man la fekk ba ñoo xamante ni maa la fit yow fu nu dugg noonu fu duggandoo waaye maa la fit ma xiyam kii bilaay maa la police bi dégg nga fi def avant mu fay ne maanaam li jënd dëkk ba mu réglé Baye Diop laa wóor laa tax yow ñu doon tooga imam ñun ñu ngi dem yow nag moom ñun ñu ngi dem
yow tëkk naa la yow. yow lu mën a dara mën a raw. bari yow rëbb naa te da loolu gis nga la dul. yéen boo leen fi naree coow ma toj seen. yow ba imam loo man di def loo man defal xam na dara yéen a man def de. imam kay